salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen nuyu ñu am mbégte contentement saa su nekk comme ni ñu koy defee rek di leen indil fii ci chaîne bi ay nit ak ay gan yu am solo tey nag ñu daral Serigne Abdou Samad Bousso di ko xam ne mi ngi nekk fii ci Touba Serigne Abdou Samad ñu ngi leen nuyu di la bàyyi nga nuyu ak internet yi. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di am mbégte ak contentement ci site boo xam ne si moom daanaka ci lépp lay dox xëy na bu ñu juddoo yàggut waaye gis nañ ko wax dëgg yàlla mi ngi feeñal yéene bu baax a baax ci li nga xam ne mooy actualité Sénégal bi loolu nag day ay ndaw yoo xam ne ñoo taxawal yooyu nag lu am solo la parce que jamono ji ñu toll kenn ku ne ca côté ba nga nekk. loo ci mën a yëngatu pour Sénégal évoluer day nekk lu am solo moo tax ñu ngi nuyu seen internet yi nga xam ne ñu leen di suivre yëpp di jiite ci nuyu bi ki nga xam ne mooy xalifatul xam di taraxat bu Sëriñ Muntaxa Mbakke di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko lool di ñaanal tamit xalifa yi nekk ci Sénégal gi yëpp di leen ñaanal ndono yi nga xam ne yéen leen seen i waajur bàyyi loolu ak seen i maam ñu ñaan yan boobu yal na ko yàlla woyofal waaye tamit mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal ñun ñëpp rek nga xam ne kenn ku ne am na ci loo jàpp yàlla nañ sax ci dëggal suñu te kilifa te sax ci li nga xam ne mooy liggéey lu jëmale société bi kanam rawatina réew mi muy nekk lu am solo ñu nekk ci mois yoo xam ne si tamit kilifa diine yeeg taalibe yi ñëpp ñoo war a ànd ngir naka la ñuy def fexe ba Sénégal dekk ci kanam. C'est très important parce que jamono ji ñu toll moom daanaka ku ne doo politique tamit daanaka politique bi dana daw ba dugg sa bopp. boobaa tamit mën naa indil ay jafe-jafe kon politique li am solo mooy ni ko Sénégal yi firi rek waaye politique mooy doxalin bu baax rek kon politique sëriñ ak keneen ko ne yaa ngi koy def ak ñenn ñi nañ koy defee ñi dañ koy def jëmal ko ci àdduna ñuy jëmal ko ci wàllu yàlla waaye benn yoon mooy doxalin bu rafet tegloo. léegi nag moom Sénégal moom daanaka moom. dafa naqaree waxee daal waaye rek li am solo moom mooy nañu àndandoo ñun ñëpp rek suivre réew mi jugul ci réew mi te xam ne bu baaxee ñun ñëpp la baaxal waaye bu yàqooti ñun ñëpp la yàqal. jërëjëf Serigne Abdou Samad ci nuyoo bu am solo boobu tey nag ñu dalal la fi ci sunu chaîne bi jotaay bu am solo bi dalal la fi ngir benn mouvement boo xam ne mi ngi juddoo ci Touba tudd MGMP muy mouvement bu am solo da nga jiite ko ñu dalal la nag laaj la mouvement bi naka la sosoo ak la ko tax a sosu ak mouvement bi yéen jéego la lay amal ci kanam ñu jógee den dugg ci actualité bi tuuti actualité suñ ko waxee nag Ousmane Sonko dossier judiciaire bi ak leen ci xew ci réew mi rek buñ ci mënee kii ngeen sa point de vue daal di tëj waxtaane li ñu njëkkee rek mooy mouvement bi te nga jiite ko mouvement bi lan la sos. mouvement bi nag li ko tax a jóg mooy boole ñi nga xam ne mooy d'abord li ñu bokk ñoo xam ne ñi ñoo ko bokk beneen bi ci topp mooy ñu def lépp lu ñu def ko ci dëgg ak transparence waaye lépp lu ñu def tamit ñu dëppale ko ak diinay l'islam parce que ku ne xam na ne politiciens yi yàgg nañ ñoo nax lool sonal nañ ñu lool depuis mën nga ne bañ amee 60 ba léegi. te boo xoolee revenu maanaam lii problème yi am Sénégal yëpp maanaam lañ waroon a xeex ñi ko waroon xeex dafa mel ni ba léegi dañ ko xeexut moo tax loolu mooy ñuy rattrape ba egg si 2023 mais am na mission mbir yoo xam ne ci système boo xam ne bu ñu ko xeexoon heure bi yaakaar naa wees nañ fii ñu nekk parce que boo xoolee politique Sénégal ni ñu demee ñun dañoo judd fekk ko fi mais bu ñu xoolee tuuti dañuy xool nag maanaam lii Sénégal li fi am ni boo xoolee day mel ni intérêt kenn nit moo ñu rattrape ba léegi parce que boo xoolee li ñuy génn Ousmane Sonko nii Mamadou Dia xam saar boobu la woon te boo xoolee ni nga gisee ne maanaam biñ ko diaboliser ak sëriñ si ba gars yi def espace kenn ku ne bàyyi ba Senghor jëfandikoo ci moom li mu war a jëfandikoo maanaam bi mu noppee da ngay xool boo xoolee Sénégal li muy doxee mooy président bi mooy buur bi lépp pouvoir yëpp moom moo ko moom lan moo ko waral mooy Senghor ba mu jugee ci loolu daa jël lépp def ko intérêt boppam moom nu mu def ba préserver kii mooy pouvoir bi yoroon
nga xam ne lépp loo dugg rek da nga naan doole président moo ci nekk loolu nag moo ñu topp di ñu topp ba heure bi te loolu dafa war a jeex parce que loolu am na ñoo xam ne am nañ capacité xam nga Senghor amoon na capacité ba mu defee loolu tamit teewu na amoon na capacité bu mu ko yoree même Abdou Diouf tamit am na capacité nu mu mel minimum rek am na capacité boo xam ne si dese na ko ak lu mën a xew Abdoulaye Wade tamit da nga koy dégg souvent ci ay waxam nga dégg ko ma naan pouvoir bu ñu ko joxee koo xam ne si maanaam boppam bu boppam baaxul gisoo ko da lay indil yeneen jafe-jafe ndax pouvoir xaju ci bopp ko ne c'est très important loolu moo ñu li ko waral moom mooy xamoon na loolu mooy xamoon na ne Sénégal la ñu daloon ba Mamadou Dia fexe ba éliminer ko ba président bi jël pouvoir yëpp ci côté yëpp jël ko kii ko ci boppam préserver ko ba heure bi loolu moo ñu topp te bu dee jamonoy colonial ak jamono yii wala jamonoy indépendance ak jamono yii bokkut ndax bu dee Senghor benn télé fi amoon mën naa nekk lañ bëgg a def lañ koy def lépp sans problème bu dee jamonoy Diouf mel ni xaw nañoo yaatal tuuti waaye lu mën a xew ci wut li ñuy def dañ koy def waaye amul luñ taseel bu dee jamono yi nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy président Abdoulaye Wade moom fexe na ba yaatal gën a yàkkale affaire bi far yàlla dogal nag ki nga xam ne mooy président bi yi ñu nekkal muy son excellence président Macky Sall dafa tombeeg loo xam ne si mooy réseaux sociaux bu njëkk journalistes yi ñoom ñooñu daan indil xibaar ñu toog ci ñoom pour xam xibaar waaye bu jamono jii ñu toll buy sama classe gi ak sénégalais yëpp maanaam fi ñu toog la ñu toog boo leen naan nangam am na dañuy vérifier carrément directement man fi ñu toll nii noonu bu ma la waxee ne la dama ne 2019 ba léegi diglootuma benn journaliste te journaliste yi nga xam ne xamoon naa leen te kii digluñ ba léegi dama leen a bàyyi la moo ko waral mooy man dem naa ba découvrir ne man dañ ma daan netti loo xam ne si dama ko daan gëm te dawuma ko vérifier pour les jamono da nga may wax ne ma Macky Sall moo def nangam ma dem vérifier passe Macky Sall wala nga ne ma Sonko moo def nangam ma dem vérifier nangam wala nga ne avocat sangam moo wax nangam wala tribunal wax nañ nangam ma dem xool article yi xoolal ko sama bopp du aaja may diglu kenn pour mu wax ma ko ndax temps boobu man sama bopp moo ma gën a doy ci ay journalistes yi di ma wax te effectivement su ma liiree mbir te ba noppi jamono ji ñu toll dama wàccoon ci terrain bi ba gis loo xam ne si muy réalité mooy dama am loo xam ne dama ko dund ci li nga xam ne mooy actualité politique bi yëpp ma dund ko ba noppi ba taxaw ba teew ko ma gis journalistes yi bu ñu koy nettali dama nettali loo xam ne si bokkut ak li nga xam ne moom laa gis après loolu lépp damay gën a wan ne man ndekete jekk dañ maa yàgg manipuler léegi bu ma demee ba génn ci loolu Sénégalais yëpp ñu baree ba noonu lañ mel léegi dama ko tax a toog di ko wax ni mais xam naa ne ñu baree bari partagé nañ ko man mooy information yi nga xam dañ daan toog journalistes yi dañu ko jox journalistes yi ñoo leen njëkk am information yi ñoo leen koy gën a xam te ñoom dañuy toog di ñu ko nettali di ñu koy nettali tamit du bokk ak na nga xam ne moom la amee te loolu day dem ba confiance bi waroon a am ci diggante journalistes yi askan wi loolu évidemment day nekk ay jafe-jafe loolu moo tax daanaka fi mu toll nii pour président Macky Sall ak gouvernement bii maanaam dañoo nekk en retard nekk gi ñu nekk en retard nag moo tax chaque jour sénégalais yi di xam loo xam ne xamuñ ko waaye ñoom tamit bu ñuy def dara ba lañ ko def fekk sénégalais yi xam nañ ko loolu moo tax bi loolu amee nag jamono ji ñuy utiliser moo tax mouvement bi kon mënut a ñàkk mu juddu def li mu war a def liggéey li mu war a liggéey ci Touba bu noppee nag yaatal ay bànqaasam fi nga xam ne mooy évidemment ci gox yi ci Sénégal yëpp incha allah taala mu nekk yoon yoo xam ne si dañ ciy liggéey comme ni ñu ko bëggee xëy na yéen a ko teel loxart rek waaye ni ñu ko bëggee dañ ko bëgg liggéey boo xam liggéey bu solide nga xam ne bu ñu noppee bu soobee yàlla ndax nekkul lu ñu yàkkamti parce que nit buy def da ngay def loo xam ne comme avenir ngay def loo xam ne avenir mooy loo xam ne da ngay sóoraale ay génération yi ñëw ci kanam comme booy teg ab pas war nga ciy liggéey boo xam ne si doo ko yàkkamti liggéey bu ñor la liggéey boo xam ne si da nga ko jaar fa nga ko war a jaar bu ko defee bu soobee yàlla bu nee ba nga xam ne bu sottee boo ko jàkkee kenn ku ne Sénégalais bu ne dana ci mën a gis boppam koo xam ne Touba nga dëkk ak ku dëkk Touba loolu moo waral mouvement bi tax a judd moo tax. jërëjëf sëñ Abdou Samad ci leeral yi am solo kon mouvement bi daal bu ñu déggee ci say kàddu. mouvement bi moom dafa juddu ngir Touba lu mel ne politiciens yi yàq gi ñu koy yàq. ak yenn diabolisation yi fi am. ñu taxaw tem ngir aar ko. mu déggee ci say biir wax nga loolu beneen bi itam mooy politique bi fa am depuis 60 ak léegi politique bi fa xeet politique bi fa am nga xam ne ni baax ñi dëkk yu baax yi dafa génn gi ñu génn seen loxo ci politique bi te leen seen yoon nekk ci dafa tax politique bi xaw a lëj ñu ko mën a tuddee noonu
kon ba tey kon mouvement bi dafa ñëw ngir loolu nga xam ne léeg-léeg am na ci ñu ñëw taxaw te am ngir lu jënd ñu dëppalewaat ko ak njëppal mag ak yi nga xam ne mooy du baax kon mouvement bi kon wax nga ne lancé gu leen ko waaye man maa xaw a sob rek ndax ci samay gëstu daal ma sob ba dugg ci ba kii non noonu la sax xam nga Sénégal tamit booy dégg ay mbir yoo xam ne si yaa ngi ko gis ci Touba mu nekk liggéey boo xam ne bañ ci commencé liggéey léegi ëpp na ay 7 mois ci ginnaaw kon nekkul loo xam ne si lu kii la parce que boo xoolee sax am na fan yee naroon nañoo génn def benn manifestation ba autorisé ko li tax ñu delluwaat ginnaaw liggéey bi ñu bëgg a liggéey dañoo bëgg bu ñu noppee mu am mu crédible parce que bëgguñ cee bokk ak loo xam ne si day yàq wala luy indi ay jafe-jafe léegi nag problème bi mooy faaw kon ñu liggéey ko liggéey boo xam ne donte dañ koy liggéey boo xam ne si muy at après fii 2024 wala 2025 maanaam liggéey boobu ndax bu noppee dañoo bëgg gis nañ fi nit ñi jaar ba réussir seen ñi nga xam ne taxawal nañ dara ñun nag dañoo bëgg a jaar foo xam ne si dañuy fexe ba réussir liñ bëgg a liggéey te du am benn jafe-jafe bëgguñ jëfee njiit lu ne lam mel noonu la ay toppam mel loolu la yàlla def ci doomu aadama nit ki bu fekkee da ngaa jiitu doon responsable doon koo xam ne si booy dox da ngay dox ci lu leer def lu leer jëf-jëf yi ñu responsable ñi ngi jiite lu ñu réew danañ am respect pour ki nekk seen kanam mais bu fekkee nit ki lu ko neex lay def kon ñu ngi jiite évidemment lu leen neex la ñuy def loolu c'est très important. jërëjëf ci kii boobu. xam naa sax dañu sori foofu tuuti. ginnaaw yow kilifa ci dëkk bi ñu dégg fan yii kaddu yoo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha yëkkati na ko. koy ñaanal loolu am na ko wér. mu jëm ci wàllu woote. waaw xam ñii dañ ko interprété nii ñii di ko interprété ne. yow mi dëkk Touba nga xam ne ci doomu dëkk bi nga. maanaam kaddu si Mountakha yooyu mu yëkkati woon jëmee ko ci Baye Fall jox leen ndigal. ñu mel ne wàllu woote ak politique. maanaam yan leer la nga ci mën a defal askan wi. bu dee ci wàllum woote bopp nag si Mountakha di wax ay affaire bi si Mountakha intellectuel xam nga du wax ne Touba kenn du fi woote bu dee nañ ko organiser li mu jublu mooy woote bi man góoma ne danañ ko génne Touba man góoma lool dama gëm ne fii lañ ko def li mu bëgg mooy ñu organiser ko noo xam ne si bisu ootee comme woote yi ni mu daan amee nga xam ne da ngay ñëw bëgg ay coow bëgg ay karawaan kërëng-kërëng wala buñ tollee ci campagne bi nga dégg fii kenn ku ne jaar fi yooyu la bëgg ñu féetale ko à côté ma porox ndolo tuuti ci Baye Fall ñi nga xam ne dañ leen a jox dëkk bi sañu ma leen a digal sañu ma leen a wax waaye sañ naa leen a ñaan parce que ñun ñëpp ay murid lañ te li sëñ bi digle ñëpp dañ cee war a jaar te tamit ñoom ay kilifa lañ yoo xam ne si suñu leen a wax waaye sañ ñoo xalaat tamit ci jamono fi mu toll ndax jamono bu tollee fii Safinatoul Amaan gis nañ ko mu organisé bu baax gis ne bi mu bàyyee loxoom la ñëpp xam ne dëkk bi nekkati Safinatoul Amaan téye woon na ko kon dañoo jël dëkk bi jox ko Baye Fall yi Baye Fall yi nag ay intellectuel ñu xam lañ war a xam nekkuñ ni ñoom dañoo nekk ñoo xam ne dañuy sëmbaxloo dem comme ni nga gisee ni yaay na bu ñu leen joxee ndigal dañuy jékki-jékki def mel ni dof déedéet ñu am xel la ñu am gis-gis lañ waaye xalaat mënut a ñàkk ci mbir moo gi mën a gis ma gis ne dañ leen dénk dëkk bi war naa mën a am commission boo xam ne spécial la dañ leen dénk li nga xam ne day jëm ci wàllum futtee bi ak ñi war a dimbale ñu sol yére yu jot ak nangam commission boobu war naa mën a am nga xam ne ñooñu donte sax dañuy wut ay Baye Fall yoo xam ne si ay ticket la ci biir Baye Fall yi ticket yoo xam ne si ñoom rek kuréel boo xam ne dañ leen di formé ci loolu ndax boo xoolee mbir moo gis saytaane day dugg yàqaale te saa su ne jamono fi mu toll boo ko bëggee comparé ak jamono yu njëkkee du bokk ndax ñi nga jiite woon gis-gis bi ñu amoon ak jamono ji nit ñi gis-gis bi ñu am bokkul ñu baree bari bu ñu leen tere dara lu baax la ñuy bëgg waaye am na ñoo xam dañuy jàpp ne maanaam ñii dañu leen a bëgg a néewal doole wala dañu leen bëgg a toroxal te réaction yi da ci am moo tax yu mel nii bu ñu fexoon ba am mbooloo moo xam ne si muy 100 personnes 200 personnes 300 personnes 400 500 800 900 1000 ñoo xam ne ñu ko tuddee ñu am commission boo xam ne directement lii seen liggéey moom ñoom ñenn ñuy xëy marché occas ñenn ñuy xëy nangam ñenn ñuy xëy nangam xam ne kenn ku ne yor na carte boo xam ne si ñoom ñooy firndeel ne ñii ñoom dog ñoo am droit futti ak nangam xam ne bu ñu gisee bala ñu laa nekk naa la defal nangam dañ lay wan carte bi xamal na la lii wala ñu wan la lu mën a doon wala lu ñoo xam ni ñu koy tuddee moo xam carte la moo xam lu ñu doon ñoo xam ñoom Baye Fall ay intellectuel xam nañ loolu ñu fexe ba def loo xam ne si nga xam ne kuñ karati da nga xam ne ku leen identifié wala sumb wala def dara du doon agresseur parce que yu mel nii agressé ak bandi ak voyou mën nañ cee dugg profité ci ndax ak rawatina événement yi nga jub si nga xam ne mën nga cee jëlee fi jàmbur lekk ko te tegoo ko fenn yu mel nii bu amee tamit ñu organiser boo xam ne si dana gën a baax ndax loolu may tax mbir mi leen sëñ bi dénk dana gën a ñoŋ man xam naa ne danañ ko def ni ñu ko war a defee ndax parce que dafa jotoon ñu joxoon Baye Fall dëkk bi kon sëñ bu demee ba def ko rek
ñoom tamit war nañoo feex ba wutal ay commission yoo xam ne si lenn lu ne ci wàllu dëkk bi ñoom ñoo koy saytu macha allah ba noppi yor loo xam ne si mooy symbole ne ñoom ñoo yor lool parce que police sax da ngay gis mu yor carte professionnelle bu même bi suufidoo dana ñëw indil la dara wane la may kii waaye du jékki-jékki def la dara ndax affaire loolu affaire bandi la donte sax jamono ji ñu ngi commencé dund affaire yi banditisme d'état nga xam ne dañuy jékki-jékki agressé la kar la def la dara ba noppi doo xam foo koy mën a jooyee ndax du ñu indi benn firnde donte loolu mi ngi am sax waaye ñoom nañ delluwaat ci li nga xam ne mooy njàngaleem sëñ bi mooy nit ki lépp loo koy defal nga xamal ko ba noppi bala nga kaa jëfandikoo moom ci moom loo xam ne si da koy lor nit ki bala nga kaa lor war nga kaa xamal li tax nga koy lor bu ko defee moom bu ko xamee tamit bu ko moytuwut bu dalee ci loolu évidemment dana mën a crédible incha allah xam naa ñu ngi signalé sax li ngi des ci waxtu xaw naa ñëw lool par nit rek moo ngi dese naa dañ koy daal di laaxaale rek benn kii rek mu xaw a gàtt bu ko defee mooy Ousmane Sonko baare gi ñu ko baare këram maanaam loolu moom ci lan la tege dal maanaam sa jàngat ci loolu ñu tëjee foofu rek bi ñu baaree Ousmane Sonko xam nga fi mu toll nii foofu ñu gëm ne Ousmane Sonko réalité politique la c'est très important xam nga chaque jour bu manifestation amee nga gis ñu génn ne lii nangam ñoo ko def ñu jàpp ñooñu tëj ñu ne nangam dana amaat nangam ñu jàpp ñooñu tëj ba léegi li am nangu foofu nit ki nga nangu gis nga Ousmane Sonko maanaam li mu mel nii moom du moom de yàlla moo ko may c'est très important politique am na ñu ko fi jiitu fuuf ñu ko dàqal yëngal fuuf waaye mënuñoo fexe ba am li am ku ne jaar na fi mais bu dee Ousmane Sonko yàlla moo def nii xol yi la jël jox ko parce que boo xoolee ñu bëree bëri 2019 rek 2019 ñu bëree bëri pare woon nañ pour wootal ko li tax wootaluñ ko mooy wóoruwuñ ko woon mais bi 2019 jàllee mooy ñi ko gëmu ñi nga xam ne gëmoon nañ ko ñëpp dañoo ñëw dolli ko waat xam ne kii ndekete moom ndeke jekk mooy kii léegi nag loolu dolli ko ci moom yàlla fay ko xol yi réalité boobu nga bëgg koo jékki-jékki éliminer ko ci ay malefrox loolu état bi moom du doole moom am nga ko ba noppi état moom doole am nga ko ba noppi kenn mënu la koo ñàkk du kenn nit moo lay xañ benn doole mais bul sukkandiku ci kenn nit ko jàpp ne maanaam kii su ma ko deful nangam rek man damaa feebul loolu feebuloo maanaam faw nga aneer pour mën a sote ci mbir boo xoolee 200 ngi nii ñuy coow ci ay coow Ousmane Sonko bu noppee Sénégal noppi bu waxee Sénégal wax kon loolu léegi kon kooku réalité la kon dara mënu ko dindi léegi li am solo kon barakaati bii ñu ko def damay jàpp ne échec la ba léegi ci état parce que yow nit ki da nga ne da nga koo tëj benn bis tëj bi nga ko tëj maam yóbbu ko kaso rek maam da nga koo tëj maam ñu naqarlu maam nit ñi maam li fi amoon manifestation c'est très important ñu xam verdict bi daal daa wàcc verdict bi la ñu naqarlu yow kooku ñoo xam ne tëjoo ko de maam ak verdict la nit ñi naqarlu yàq réew mi ci gàttal yow kooku nga ne da nga ko mën koo jàpp tëj ko xam nga loolu ku ko wax tamit da ngay jaaxaan xama lan kuy jaaxaan di nangam maanaam yaay njëkk a tooy loolu day nekk loo xam ne dafa leer doo ko mënu ko def kon lu am solo mooy barakaati bi amul benn njariñ amul man dama gëm ne Ousmane Sonko su bëggoon a génn day génn man loolu dama kaa gëm naan tamit bu bëggee jëflante ak ñoom dana jëflante mais état bi dafa am poroxandool yoo xam ne Ousmane Sonko da koy def te xamu ko mooy chaque jour Ousmane Sonko da koy iri ba ci koñ mu bàyyee ko boppam après mu jëfandikoo loo xam ne si après day yàq dara te état bi loo xam ne peese nañ la Ousmane Sonko peese na la peese waat la ñoom ñoo war a am grandeur xam kii daa am fu mu leen yóbbu parce que ñoom ñoo ko doon dévaliser di ko dem nangam waaye Ousmane Sonko dañuy iri ba ñu ñëw bu ñu toog mu def leen li leen def bàyyi leen ñoom ñu des ca coow la tàmm ci c'est très important ñoom ñu xam ne jàpp comme li ma waxoon dossier bi moom seen dossier la ma ngoog seen dossier la chaque jour da leen iri ba indi leen war na leen seen dossier la bàyyi leen ñu nekk ci kërti te loolu dañoo war a yeew état bi ci boppam li ma lay wax rek gis nga état xam-xam moo ko yor état du bëgg-bëgg état dafa war a am ay borom xam-xam am ñoo xam ne si dañoo am gis-gis maanaam ñoo xam ne si tamit lépp dañuy dox waaye état boo xam ne si bu fekkee ki ko jiite doo ne ci xam-xam la ko jiite bu ne ñi nga xam ne ñoo ko dar dëgg-dëgg ñu xam leen miin leen ñi dañ naan ay mbër lañ doon sànq xëy maa ngi jégalu mbër yi nag minimiser wu ma leen waaye képp koo xam ne si maam am nga esprit de intellectuel yaakaar naa wuuru am na yoo xam ne si doomu aadama wuru ci yóbbu boppam daal parce que man sama gëm ko man ndax man làmb xëy na mën nañ daanañ ko bëgg ak nangam métier la comme ñi nga xam ne ñoo koy kii kenn ku ne nanga ko gisee nag koo xam ne gis na ne maanaam li may wax nii dalaa naqari maa ngi lay jégul mais dama gëm ne nit koo xam ne si am nga esprit d'intellectuel mu wóor na ay siècle sa awara nga génn loolu
koo xam ne si yaa ngi xalaat sa njaboot xalaat nangam ak dëgg la sax ñu bëree bëri xam naa leen ci yóbbu mooy chômage bi am ci Sénégal xëy na moo ci yóbbu ñu bëree bëri mais lu mu am solo ñi nga xam ne ñoo composé état bi mooy ñi nga xam ne ñu dañ doon yor ay bidon di sotti ay saafara ñoo xam ne dañ naan dañ yor ay jaas yi di cor nit ñi pour nangam loolu bu fekkee ñooñu ñoo composé état ñu leen diglu ñooñu amuñ xam-xam bu ñu kii wala bu fekkee ñu naan ñoo xam ne si dañ naan dañuy rey di gëmm di nangam. te loolu sëñ bi loolu du état. ki koy incarné dafa war a am xam-xam am personnalité am dignité. gëm boppam. waaye tamit ñi nga àndal di ko liggéeyal. ñooñu tamit nekk ñoo xam ne si ay responsable la ñu tege ci yoon waaye ñoo am xam-xam ñoo am niveau de xam-xam bi nga xam ne ñoo xam bu ñu waxee kenn du ko wedd waaye état boo xam ne si saa bu waxee suba ñu weddi ko ci suba gi bu waxee ngoon ñu weddi ko ci ngoon bu waxee ci guddi ñu weddi loolu ba ak ay preuve loolu boo ci dox ba heure bi te amoo ci résultat war ngaa xoolaat li nga xam ne mooy évidemment toog jërëjëf sëñ Abdou Samad ñu lay sant bu baax a baax di la gërëm la bàyyi nga tàggatoo ak ñi ñuy mu nekk comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi rek ngeen nekk ñoo xam ne si da ngeen a jug ngir feeñe seen yéene ci li nga xam ne moo war a doxal réew mi ndax jamono ji ñu toll ni ma leen ko waxee woon jamono yi yoo xam ne si maanaam kenn ku ne donte ñi ngi jéem a dindi nit ñi di leen tëj ak di leen indil ay jafe-jafe di leen mën naan du ngeen journaliste loolu lépp am solo li am solo mooy information dengu la information daa am fu muy jugee information dafa war a am source information ki koy joxe dañ daa war a wér buñ demee ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo daan jox information ñoo wóolootulee kon fi mu toll nii métier bi day yaatu rek waaye bu fekkoon journaliste yi def na li war a def maanaam comme site yu mel ni seen site internet yi di judd parce que da ngeen a dem ba sentir ne li ñu war a def defuñ ko moo tax ngeen wàcc ci terrain bi kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di wax ne jégalu bu baax a baax bu fekkee wax yi ñu fi jot a wax yenn kàddu yoo xam ne si am na ci ak njuumte wala dëngte wala koo xam ne daa gis ne kàddu yi ma wax maanaam dafa tegginewut wala daf koo laal te bokkut na war a demee maa ngi la koy jégalu bu baax a baax te xam ne nit mooy wax mooy juum te wax joo xam ne si tamit waajoo ko programme ko nii rek la mën a demee. kon ñu ngi jégalu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulah. kon ñu jox internet yi dig daje ci beneen jotaay ci yeneen i gan ñu am solo di leen wax ngeen continuer di abonné ak di suivre chaîne bi ngir yeneen actualité jërëjëf.